asalaamaaleykum mbokki internet yi siifuru seen bi di Alwaddu TV ñu leen di nuyu ku si nekk turam ak santam di leen jaajëfal di leen wax ngeen dal jàmm si seen bi te nag dañu ñëw si vidéo bu ama am solo di leen ñaan ngeen teewlu ko début à la fin waaye tamit tegtal yi nga xam ne ñoo ngi ko siy def ngeen def ko képp koo xam ne jàngoro bi ñuy wax li nga xam ne nag moo di tëlee dal na sa kaw mu nekk nag ay mbir yu ama am solo yoo xam ne def gis am na si bu ama am solo boo xam ne dina ko jàllale si biir vidéo bi boo ko teewlu nag boo ko déglu mu nekk nag bu ama am solo boo xam ne nag ñu ngi wax képp ku ko mënul nga gis ku ko mën defal la ko incha allah nekk na ay tegtal yu ama am solo jëm si nag mbir moom mi nga xam ne moom la ñuy wax tële ñuy ñaan képp koo xam ne dal na la rek suñu borom saafara ko waaye nag mbir yi ñuy joxe fii nekk na ay mbir yu ama am solo. ñu teewlu vidéo bi mu nekk ay tegtal yoo xam ne niñ ko waxee rek incha allah képp ku def gis incha allah ñu teewlu ko. waaw ginnaaw boo ko consulté nag xam lépp digal ko nag mu lekk bu baax tamit waaw digal ko tamit xelam di dal mu bañ di am stress affaire yooyu boo noppee yu mel noonu boo noppee lu ci mel ne reenu mante maare baax na lool koo ciy faj danga koy bindal boo demee ca bi jaahi ibrila ca sindidi juróom-ñaar yooyu bi jaahi ya ca nekk bi jaahi juróom-ñaari nga jël ko def ko ci reenu mante maare bi mu koy naan bu soobee yàlla semaine yàlla bu ko naani wér waaw wallahi semaine yàlla bu ko naani wér dana am kàttan ko yëm te duñ wax nag bu amee boo ca amee doom ju góor la ne wala doom ju jigéen waaye lu ci ëpp am na doom ju mu faral di am côté boobu moom dañ koy bàyyi yàlla waaye lu taw feexe la jox nañ ko ay nit de wallaahi ñu woote di sant waaye ku nekk mën nga ko defal sa bopp reenu mante maare ngay wut boo mënee wut bu tooy bi nag moo gën bi nga xam ne ñu ngi koy soog a dagg waaye yenn saa nga dem ci jaaykat mu jaale reen yu yàgg lool yoo xam ne ngelaw li ëf na ko ba kii ba naaw daanaka waaw loolu mën nga ci am résultat mën naa yéex tamit yenn saa yi looloo tax ñu naan diw xamul dara wala diw li mu jox fekk ne diw moom sëriñ boobu li mu def lu wér la de waaye reen yëm jënd moo amutut cafka day dem jaay ko reen yoo xam ne xaw tuut def na ba 2 at wala 3 at waaw reen am na ci yoo xam ne dalay jaral nga di wutal ko sa bopp dëbb ko wallu ko def ko lépp bees ko def lépp wala boobu nga jënd ko boolu ko la mu war a ànd nga defar ko jox ko ki koy jëfandikoo mu jëfandikoo waaye bi jeex yooyu nekk ci tuxfatu moom lay jël bindu ko juróom-ñaari yoon yëpp lay boole bindu ko juróom-ñaari yoon noppi nga boole ko reenu mante maare waa di ko naan diira semaine day faj ñëw kàttan waaw bokk na ci reenu keng ak xenkeleng ñaari reen yi rek day faj néew kàttan boole ko baxal ko liitar ak genn wàll bu baxee ba bax ci bu tàmbalee bax rek da ngay wàññi lu mat fukki minute ba mu bax lu mat fukki minute nga soo koo teg waaw litre ak genn wàll lay doon bu tàmbalee bax rek da nga koy seetlu bu tàmbalee bax rek nga bàyyi ko tàmbalee wàññi ba mu mat fukki minute nga soo koo teggi boo ko déggee nga ciy jël kaasu yu yam yi rek lañ wax yi daan ndékkee bu njëkk ak añ ak reer 3 yoon ci bis bi moom it lu gaaw la ci traitement waaye nag boo koy def bul yàkkamti waaw ba tey bokk na ci reenu daqaar ak reenu limon waaw ñaar yi moom it dañoo nuru lu kii waaye boo ci amee yu bees yi surtout waaw côté mbooru googu wala côté yooyu noonu bëri na ko sax boo fulloo reen yu bees yooyu limon yi seen limon yi buñ koy kii nga wut ci lu bëri defar ko ak daqaar boole ko def ko ndox waaye dañ koy togg ba mu ñor xomb waaw bu la neex na mën ngaa xooj noonu rek di naan waaye boo ko toggee ba tey day gën a baax ndax non seulement dana ñor waaye yenn wex yi mu wex ba mën a lor nit mën naa wàññeeku lool soo ko day wàññi wextan moo tax waaw bëri na ci yoo xam ne boog day wàññi wextan am na yoo xam ne nag day kon ne wax ndax seen kii wex la waaye daqaar ak limon kii koo jëloon xooj ko di ko naan bañ a yàkkamti nag am na ci yoo xam ne laajul yàkkamti da ci am yoom jooni la waaye jooni li naan tepp moo gën yuréen waaw jooni moom mën naa ñëw waaye aussi mën naa demaat waaye pour traiter la faj la ba nga wér da ngay jël sa temps bañ a yàkkamti waaw reenu daqaar ak reenu keng ak reenu limon
baax na lool bu la neexee reenu keng sax bu ko ci boole waaye jël reenu Dakar ak reenu limon rek boole ko boo sawaree ba sawar na nga bind yaa xaadiru tur yàlla wi di xaadiru ngay bind boole leen Dakar ji ak limon bi nga def ko ci jàmm ko borom di ko kii di ko jëfandikoo lu gaaw la te traitement la bu baax ci wàllu néew kàttan. waaw ba tey ci wàllu néew kàttan waxoon naa ko yuuru gileem yuur gi nag laa yuuru gileem képp ku ko jël boole ko dara lekk ko ba saasa da nga yëg sa bopp moo xam da nga ko boole ci diw ñu toggee ko omelette wala moo xam waaye yow jëlal yuuru gileem rek nga jël ko lu yéem la ci wàllu kii wàllu kàttan sëy wallaahi yuuru gileem loolu moom luñ dañ ko dañ ko jox ay nit ñu jarbu ko lu ay yoon sant ñu ci gërëm ñu ci mu yuuru gileem lu baax la ci wàllu néew kàttan ak yuuru ak waaw ba tey mbokk yi képp koo xamee ne bind nga yaa xaadiru yaa muqtadiru 1111 wut reenu Dakar def ko ci reenu Dakar kese def ko ci di ko naan yàlla dana may kàttan sëy te da nga mën a yàgg ndax leeralu mu koy am na ñoo xam ne am nañ kàttan waaye duñ yàgg am na ñoo xamee ne nag moom am nañ kàttan waaye danañ yàgg waaye am na ñoo xamee ne moom duñ jot a def dara daanaka mën naa ne daar yéeg fan jëm waaw da ci am loo xam ne nag faiblesse moom da cee bëri lool moo ci ëpp daal waaye nit ñi ñu ci ëpp néewunu maanaam tëliwun dañoo néew kàttan rek waaye ñu ci ëpp tëliwun waaw tëli nag bu dul judduwaale mënees na koo faj waaw bii judduwaale rek lan ne du ne mëneesu koo faj waaye yombut a faj loolu wax dëgg yàlla waaw te nit ki ñaane na seet nit ki ba xam raba ko waral wala ndax bari na ci loo xam ne raba ko waral waaw bu dee raba ko waral mu fajal ko rab boobu bu ko mënta fajal mu yabal ko mu dem du faji rabam waaw ba noppi mu soo koo jublu ci wàllu kàttan ndax faj néew kàttan gi waaw bari na ci ñoo xam ne dañoo yëgut fan war a yegg ci jigéen rek ba war a yëg seen bopp normal dañoo xaw yàkkamti daal da ci am ñoo xam dañoo yàkkamti dëgg yàlla néewunu kàttan de waaye dañoo yàkkamti waaw dañoo yàkkamti lool te loolu baaxul te ñoo ne sëy moom lu ci ëpp ci bopp bi la waaw waaye koo xam ne da ngay waaru daal waaw lépp neexut a wax waaye bëri nit ñoo xam ne daal dañoo yàkkamti loolu nag ko amul client da ngay waxtaan ak moom ci loolu lépp kii ko ja conseil ko sa ba pare soo ko yëkkati la nga xam defal ko nag sa képp lay kàttan bu ko defee rek yàlla suturaal incha allah waaw ba tey yaa xaw yi yaa matinu képp koo bind 616 waaw 616 nga koy bind boole ko reenu keng nga koy booleel moom reenu keng rek nga koy booleel di ko jëfandikoo yàlla dana la may kàttan gu yéeme 616 laa wax 616 waaw kum neexit mën nga koy wérlu saxal ko waaw kum neex mën nga wérlu moom rek 616 am na ñaan ko mi àndal nag waaw am naa mbokk yi bu leen jege danañ ko dugal incha allah am na ñaan gu mi àndal pour ki koy sikar waaye ki nga xam da koy naan moom mën na ko bind 616 rek wala ko reen keng boobu di ko naan yàlla dana ko may kàttan lool macha allah ba tey képp ku ko bind moom yaa xaw yaa matinu ba tey 116 ak 616 wuute nan lool ndax 616 yi moom daa jël ñaar yëpp moo tax ñaar tur yëpp yaa xaw yaa matinu seen adat waaye ba tey 116 yi képp ku ko bind moom it boole kooku reenu keng ak xenkeleng ak senjeng waaw pour muy leer ñett yooyu dana xaw a kii nag waaw waaye nan ko boole defar ko ba mu yem nag ba dosage bi limité wu benn bañ ëpp moroomam waaw loolu ñi joxe garab ñu bàyyi ko xel bu baax na xaw a limité wu daal benn bañ ëpp moroomam bu ko defee nit ki di ci naan ñaari yoon rek ci bis bi bokkut ak bee ñetti yoon bi ñaari yoon rek ci bis bi añ ak reer waaw garabu wolof nag ma leeral tuddi garabu wolof day bañ naan ko xiif ku ko def da nga kiris wala sa biir dana daw ba nga tiit ci sa bopp wala da nga néew kàttan wala da nga miir wala dara garabu wolof ku koy naan semaine boobu daa laaj ngay lekk gu baax te xaw a diis
waaw lekk bu baax te bañ a gaaw a rees waaw ñi jox client yi nañ leen koy digal ñu koy lekk nag am na ñoo xam ne dañoo bëgg lekkantu ay carotte ak ay fataay yooyu lekk yooyu rek dañ bëgg waaw bu lijjanti am na vitamine amul vitamine waaye na diis te am vitamine boobu moo ci gën waaw ndax garab wolof daa am lu bëri lu muy kii waaw moo tax ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ba tey képp koo xamee ne da ngay traité néew kàttan da ngay wut jinjeer lu mat ab ci xayma ab pot ak petit cola boo noppee nga wut lem waaw lem boo defee lee da nga koy boole wut ba tey sump waaw sump moom it da nga ci wut lu bëree bëri boo baxalee sump si ba mu yàbbi nga jël lee sotti ko ca bii sax li gën a yéeme day fajaale asma waaw bii defe naa ko nit ku am asma mu ne ma sëñ bi li nga ma jox lan la ndax sama asma bi sax daa arrêté wala xam ma ne ko waaye bu mu la tee di kon ne di jël garab ya nga daa jël ci asma waaye lu baax la ci asma moom it waaw dana xaw a tiitut nag waaye da nga koy suukaree lem original pur bi boo ci bëggee ab résultat bu gaaw pur bi nga koy suukaree di ci jël lu tawféex la macha allah waaw lu tawféex la te day fajaale asma baax na ci asma waaw ba tey danaa ci joxe benn secret ci wàllu néew kàttan bu yéeme moom it boo xam ne da ngay bind Fatiha ci limu ximaar waaw lii moom nit koo ko defal bu awara wi dee woon ba dee sax boo ko defee day maanaam day da nga koy tulie day beesaat taq yombul nag waaye ku koy def na nga ko defee nii ñu ko waxee ba mat sëkk mooy tax nga gis ci résultat incha allah mooy da ngay bind Fatiha li mu ximaar ngay bind Fatiha waaw boo noppee nga wut ginaar gu mag a mag ak seex gu mag gu sawar sax waaw boo defee nga wut lu toll ci kilo jinjeer ak kilo petit cola nga def ko kii bi raxasee ko seex gi njañee ko njañ ko ci ba mu saf sàpp maanaam roof ko ci daal ba mu saf sàpp ñu maa ngi jégg lu baax ci yenn kàddu yi boo noppee moom ba tey mooy doonaan ñeex mën koy toggee waaw lépp ci jinjeer beeg kii bi la loolu yi nag jinjeer beeg kii moom ngay boole saafara si muy ximaar kii bi waaye wallahi lii ku ko lekk bu kii bu demoon ba naaw ko ci boppam sax bu ko lekkee wér ki cëng lay def cëng fa saasa waaye buy lekk na fexe nag na def la tout pour lekk lépp waaw waaye fa saasa lay wér bu noppee naan ña waaw njóobi ni moom danañ ci sawar waaye day wér cëng laa waaw fa saasa nag laa fa saasa lay wér waaw lii sëñ bi ko defal nit dana la neexal de waaw waxuma fay gam la fay de waaye dana la neexalaat te la naa boo amee tout tànk dana ko tuddee waaw macha allah bii daal sëñ bi nañ ko jàpp def ko bii ma leen mujjee wax mooy ginaar gi boo amee daal client bu mag boo xam ne fay na xaalis waaw am na sama yoonu buur woo xam ne nga ñëwoon ànd ak soxnaam noonu yi laa ko defal waaw far yàlla def fanaan waaye taw feexe na de macha allah waaw nan ko defal nit ñi nan ko defal client yi nag nan leen di defal lu wér mooy tax ñu gën a fonk sëriñ bi mooy tax ñu yëkkati alalamam jox ko man damay wax à chaque fois ku yor lu wér ak ci fànn bu mu mën di doon bul xool ko ama ku ñàkk déedéet bu ñëwee defar ko lu wér mu jóg tàkk jëppet wala bu dee koo xamee dafa néewul kàttan mu jógaat waaye bul seet ne 5000 la ma jox wala ñaari junni la ma jox wala téeméeri junni la ma jox donte ñooñu bokkuñu waaye ba tey ku ñëw ci yow rek nga waxaale moom ba juboo defal ko lépp lu war ci moom ngir mu fecc wala ay aajam faju yàlla dana la suturaal bu la jëriñu 100% dana la booleeg ku la jëriñ wala yàlla dana la tàggatal ku la jëriñ ci fànn yëpp waaw moo tax nañu sonn ci client yi am résultat maanaam nañu sonn ci am résultat ci client yi waaw ku am yéene ji rek yàlla da lay suturaal wallahi ndax yàlla ay mottali waaye lii taw feexe ne lool nan ko jar bu seet kilifa ma ko joxoon de waaye mosuma koo def mu rate wallahi
waaw ba tey képp koo xamee ne bëgg nga kàttanu sëy del faral di jël limon bu ñor bi ca ndeyam ba kii ba son nga pàccal ko def ci lem original bi noonu rek nga jaxase ko di ko naan yàlla dal na may kàttanu sëy rawatina koo xam ne daa amoon kàttanu sëy ba par di ko def day yëg ne ni mi raxasee motooram daal xam nga motoor li naan huile des koy vidé waaye day yëg ne ni mi yeesee daal baax na lool macha allah. waaw moom lem original nga jël ak limon bi nga xam ne daa ñor ci ndey ja ba son wala daa ñor ba son rek donc jamono juumte xam ne waaye daa ñor ba son daal nga jël lu ma ñett pàccal ko jël ñetti kuddu lem wala ñaari kuddu lem def ko ci yëngal ko naan passage nga yëg sa bopp. waaw rawatina nag boo doxantoo ñëw nag boo ko naan dem doxantu ñëw macha allah. waaw ba ci Dakar rek daa man kàttanu sëy lool moom Dakar kese nag laa. waaw waaye bu mu foor boobu waaw dee ko def ndox mu yam boo ci def lu seddit bu mu sedd boobu nga ci naan noonu waaw bu la jigéen moom rek laa day raxas siditi doomu aadama waaw moo tax daal lu yéeme la waaw moom Dakar noonu la mënee jigéen koo xamee ne am doom yóbbu ko am ñu sëy lu yàgg amuñu doom ndeysaan waaw fekk yu sew ci seen yaram ak seeni sidit ak seen ndox ak seen deret moo tax amuñu ko waaye Dakar loolu da koy régler ci nu mu gën a gaawee waaye loolu moom tey doonu débat bi incha allah beneen boobu danañ ci ñëw incha allah. jaa ngeen jëf mbokk yi moo ngi noonu comme ni ngeen teewloo vidéo bi mu nekk vidéo bu am solo waaye bi nga xam ne gën nañ ko see jàpp te jàpp ne incha allahu rabbi moom lu wér la mooy boobee nga xam ne nag dañ koy def si ginaar. mu nekk nag boo xam ne daan nay am solo lool sax mooy bi ngay bind Fatiha si limub ximaar moo ngi noonu ximaar nag bu ñu ko waxee mooy mbaam si arab waaye lim bi si nga koy bind boo ko bindee dégg ngeen ni ñu ko joxee si tegtal yi si biir vidéo bi mu nekk bu am solo boobu la ñuy wax que ne nag même boo ko mënul defal sa bopp nga gis ku la ko mën a bindal defal la ko comme ni ñu ko waxee si vidéo bi nga topp ko déglu ko bu baax a baax ba jàpp ko defal la ko comme noonu incha allahu rabbi nekk na mbir mu am solo te nag li nga xam ne moom lañ naan tëlee jamono bii nag jàpp nañ ne bari na lool nag si doomu aadama yi ñu ñaan suñu borom nag képp koo xam ne dal na rek mu daal di koy saafara ndax nekk na feebar boo xam ne daal feebar bu xaw a doy waar la daal mu ngi noonu. nekk bu vidéo bu am solo comme ni ñu ko waxee vidéo bi dañu jàpp ne daal dafa am solo lool moo tax nag ñuy jël ko partager ko ak yéen waaw li ngeen si dégg yëpp mu nekk xam-xam yoo xam ne wér na lool sax kon képp koo xam ne déglu nga te man nga defal sa bopp boo ko mënul foo mën di dëkkee ku la jege koo ràññee que ne nag mën na bind wala genre daal la koy defal. mu nekk ay mbir yu am solo di leen jaajëfal bu baax a baax si seen bii di Alwadud TV comme ni ñu doon koy waxee rek saa su nekk bu fekk yaa ngi door a jot vidéo bi nga abonné partager like vidéo bi jaa ngeen jëf.